kiyal ma xool kiyal ok léegi fii ci commune Diamala léegi yow sa waay nga ne suuf bi di génn ci gerte bi nekkul. suuf bii du suuf boo xamante ni suufu taatu naaf la parce que suufu taatu naaf day am xeer te bii amul xeer. donc léegi ngeen suuf fan la kon. kon suuf bii nii suuf boo xamante ni si kaw yoon bi lañ ko roñee. du suuf boo xamante ni sotti ko ci gerte gi. sotti ko ci gerte gi ñoraalewul. parce que ñun bu ñu koy jaay dañ koy feeñ ba mu set wecc boo demee dañ naan la tegal saaw bi nga teg ko nga feeñ ko ba mu normal ñu nga sotti ko kon ñun bu ñu demee ba xam ne am nañ suuf boo xamante ni suuf bi ku ko gis boo xamee suuf da nga xam ne suuf bi suufu kaw yoon la. suuf boo xamante ni suufu taatu naaf. te dafa mel ni dafa bëri saako yëpp am suuf. saako yëpp dafa am suuf saako boo si dindi li nga si dindi daanaka dana ma 10 kilos suuf. kon lii moo tax ngeen arrêté ne lii moo tax ñu arrêté ne deetu leen jël ndax dafa am suuf jëlati. ok te loolu dafa jot nag ñëpp waxee ko ni ngeen ko waxee. ah waaw ci commune Diamala ndax su boobaa yow yaay loru dong boo ko waxut itam yow yaay loru boo ko négocié itam da ngay loru dong parce que jiw amul nga jàllar bi ko def sa xaalis jënd 10 kilos yoo xamante ni pertement lay doon loolu rafetul ñun ñëpp war nañ si mën a bàyyi wante xel. merci beaucoup. merci.